mbokk yi yeena ko deggando gis ngeen suñu épisode bu ñëkk bi liñu ci waxtaané légui nak dama bëgg ngir ma xamné yeen japp ngeen bu baax suñu message ngeen wax ma épisode bu ñëkk bi ngeen xamanteni ni moom la ñëkk def lan ngeen ci japp ngeen tontu ko ci sama biir Instagram ak sama page Facebook ak sama page YouTube ma di len jox nak dig dajé benen yoon inshallah ci suñu épisode bi di ñew nga xamanteni ni ñu ci wax waxi ci bu jeen ñu téwlu ci Kumba ak Gloria jërëjëf.